أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci li ñu bokk muy bis bu mag bi nga xam ni gannaaw yàlla lu ñu am ci lañ ko am ndax sëriñ bi noo ko taxawoon a dem ramonu rek moo ko taxawoon a dem kon bu dellu suutoon dara du nu jar kon nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax te sant Sëriñ Tuubaa di sant ñëpp waaye nag di tàmbale cant gi ci suñu kilifa ñu ñëpp mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sama borom bàyyi ko fi yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ci gis-gisam bu rafet ak fi mu teg Sëñ Tuubaa ñun ànduñoo kenn ku dul ku ànd ak Sëñ Tuubaa waaye ni mel ci Sëñ Tuubaa gisuma ku ci àgg ci fi mu àgg kon li ñuy ñaan mooy yàlla na ko fi yàlla yàggal ci suñu kanam kon ci moom la ñu njëkkee cant gi jaarale ko nag ci suñ bunt muy sëñ Abou Baraka mu sëñ Fallou mi nga xam ne moom itam tàggu naa ko mu jox ma ndigal di sant bu baax di wax ne lii yàgg nañ ko xalaat fa suñ xel jëkkoon a jàppit moo doon UNESCO wala UNESCO yàlla dogal moo am ay jafe-jafe xam naa la ci xew jërul leeral waaye gàllankoor am na ci ba defuwuñ ko fa ci loolu lañ ñëw fii ndax fii itam li ko waral ñaari yëf moo ci ëpp solo ñaari yëf benn bi mooy barabu xam-xam la biñ ko ubbee 1987 yàlla dafa dogal man booba laa fi ñëw di fi jàng fii Paris 3 daan ñëw fii lu bare bari ci bibliothèque bi ci suuf miinoon naa fi lool am bés am benn conférence bu am defe naa ci salle bi la woon ki ko doon animé mooy professeur Jean-Louis Trio ñu dalal sëñ Fallou borom jotaay bi ñëw na sëñ Fallou Chouaib sëñ perte nga mbooloo mi dégg ngeen sëriñ bi nee na borom jotaay bi ñëw na sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Chouaibou moo yegg si léegi fekk si rakkam ju baax ji jëmm ji dugg si léegi nag di kenn ci yoonu murit di kenn ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di kenn ci Serigne Cheikh Amadou Mbacké taabu Serigne Chouaibou moo dugg si léegi waajuram wu tedd wa weeru koor la gane jamono weeru koor la ko génn kon moom la sëñ bi doon dagg kàddu gi delloo ko njukkal ndax fii mu toog tey mooy Cheikh Mountakha ci ñoom kon nun ñëpp ñu ànd dégluwaat sëriñ bi sëriñ bi noo ngi lay dalal Mbacké di la ziar bu baax di la xamal ne ci sab jotaay nga ñëw dañ la doon téyel jotaay bi rek kon dañ ñëpp xam ne borom jotaay bi egsi na kon ñaari yëf yooyu moo tax benn bi yàlla dogal fii la doon defee conférence bi defe naa 90 wala 91 la war naa ma 35 ans di koo xam ne spécialiste de l'Afrique de l'islam en Afrique nekkoon université de Provence yaakaar naa ex Marseille di def exposé ci la Sanoussia benn confrère bu nekk Libye defe naa sax ci la def teesam bi muy wax ba mu yàgg am muy waxtaan am benn sénégalais bu jóg ne ko xanaa kon li ngay wax nii mën nañ ko niroole ak li xewoon ci diggante sëñ Touba ak tubaab bi muy comparaison bu erroné bu ñaaw biñ génnee ma bàyyi ba conférence bi jeex ñu génn di jëli métro ñu jiit leen ñu ñaar rek fa nekkoon ci sénégalais ndax ñu fa nekkoon ñëpp ay nit ñu weex lañ ma ne ko sooy mu ne ma ne ko léegi li nga wax léegi lu tax nga wax ko mu ne ma li ma njëkk a wax mooy yow historien nga wala Baye Fall ma ne ko ñaar yëpp la Baye Fall la historien la maa ngi moom ba mujj ma ne ko yow li nga wax foog mu ne ma dama ko liir ma ne ko kon bu ma bindoon léegi dara jox la nga liir ko nga gëm ko mu ne ma ah damay seet ma ne ko yow bu fekkee ne loo liir nga gëm ko yow
jàppal ne yow doo historien dafa war a topp li muy wax ba xam dëgg la wala dëgg. maa ngi moom fañ mujj mooy baluma àq. kon benn boobu moo tax ma ne woon fi ñu doon waxee loola nag di fi taqal Sëñ Tuubaa loo xam ne laalewu ca booba laa jàppoon ne fas naa yéene ñëw fi ñu wane kan mooy Sëñ Tuubaa loolu moo indi jotaay tey 35 ans la ci ren boobu étudiant laa jóge naa fi mat na fanweeri at. beneen bi mooy barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ne ci maalim yi nekk Paris ci wàllu xam-xam ak culture daanaka dafa bokk sax ci li ñu tuddee grands travaux yi nga xam ne Mitterrand defoon na ko fi à l'image de l'arche de la Défense, Opéra Bastille, Louvre ak yooyu ci foofu nga koy dugal ak bibliothèque waaw bibliothèque bi ginnaaw bi ñu fi nekkee kon daanaka ñaari bibliothèque moo fi nekkoon fu ñu daan kii mooy Beaubourg ak fii ci la xamee moon bërëb bi ma gisee salle bi itam la ma xamee moon boobu mooy taxaw ci lu ne tey kon loolu mooy waral ñaari mbir yi ma leen wax ne moo tax kon ñu jàppoon barab bi nga xam ne jotuñu ci UNESCO. di sant nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo taxawee woon bés bi doon ko waajal mu yoo France gépp nag waaye nag ñu ràññee ci Ibrahima Pouy taxaw na ci taxawaay bu kawe ak moom moo bokk yi mu ko àndal yépp mën naa ne ñaari at ngi nii mu di ci liggéey bañ jàppee UNESCO ba léegi mi ngi ci kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant la gërëm yaa bokk baax yi nga àndal liggéey bi ñëpp ñoom sëñ Assane Gueye sëñ Moustapha Diop di sant sëñ Balla Babou moom itam ci taxawaayam sëñ Balla Sow sëñ Mohamed Kébé sëñ Seydou Mayga moom malien la waaye dafa ñëw bokk ci mbooloo mi di liggéey comme taalibe sëñ Tuubaa am na sax prix bu ñu ko war a jox léegi ci kanam incha allah sante ko di sant nag daayira yi nekk France yëpp kenn desul bu ñu ubbee kañoot beeg léegi li ci dugg kame na njort te lépp bokki taalibe ko def kon ñu ngi sant di gërëm leen ñaanal ñu am daje ngërëmul sëñ Tuubaa te suñ bi yokk seen xéewal góor ak jigéen mag ak ndaw di sant nag daayira yi nekk Paris yëpp dale ko ci daayira Soxna Jaara Buso ku lim juum xam naa loolu sëriñ Ibrahima dana ci ñëw lim leen waaye mënuñ ci ñàkk a tudd ñi nga xam ne tam ñooy fédération bi ëmb daayira yëpp ginnaaw tudd naa daayira Soxna Jaara tudd daayira 18 safar tudd itam jamiya bi bi ñu koy tàmbali fii la ma fekk sëñ Mourtala fi ñëw 1988 digle na nañ ko def enveloppe bi nga xam ne ci lépp bindoon tur wa jamiatu taawuni ala taatillahi wa rasuli man mi la ko joxoon ne man na nga ko jiite li ma fi nekk lépp di jàng maa ko jiite woon bis bi nag ñu tuddee ko ngir lan delloo ko njukkal ndax li mu def ci lislaam wax nañ ko fi léegi li mu def ci njàng mi li mu def ci bokk gi li mu liggéeyal sëñ Tuubaa waaye li mu defal waa bitim réew bu njëkk lu jiitu mu di fi santaane kër sëñ Tuubaa yi bisub lislaam sax daan agsi nit ñi duñ ko yëg ñun lu ci bari fekk nañu fi 1979 laa fi jëkk ñëw di jàng keer di fi ñëw vacances bu ñëwee di jàng vacances yi bu jeexee ma delluwaat kon am na lu fa fekk tuuti waaye ku ne gis na soppeeku gi fi am ginnaaw bu mu fi santaane ñu taxawal jamiya bi ginnaaw bu mu fi santaane ñu def fi kër sëñ Tuubaa te loolu àdduna sépp la daaw jég damaa dem Afrique centrale pour wax leen rôle social bi nga xam ne kër sëñ Tuubaa yaa ngi koy def ginnaaw bu jëmmal gi ñu jëmmal islaam ci biir kër yi yàlla dogal dëkk ba sénégalais bu ñëw te jaaxle ci kër gi ngay ñëw yàlla dogal jamono yooyu ña fa ëppoon ay sénégalais la ñoom ñëpp waaye ñi ci ëppoon duñ sax ay jullit ay catholique lañ kon njariñ li doon na loo xam ne mëneesu ko waxtaane ci benn jotaay te defe naa li ñuy waxtaane sax nga xam ne moo ñu fa indi tey te mooy këru barkeel yooyu wala musée bi bu noppee liggéeyu sëñ Mourtala dana fa am wàllu wu rëy ñu gën faa feeñal ab taxawaayam waaye nag di sant itam daayira yi nga xam ne jóge nañ ci biir réew mi feneen ak bitim réew mu am fédération délégation bu jóge Marseille ci njiitul Serigne Moussa Kouaté ñëw na Amérique ñaari délégation jóge nañ fa benn bi Baye Amar Diop moo ko jiite jóge Seattle ca Washington muy dëkk bu sori boo xam ne mat na fukki waxtu ak juróom boo fa jógee ci avion pour ñëw Paris mi ngi ni toog ànd ak doomam sëñ Fall di santam
waa Washington gii nga xam ne mooy capitale fédérale bi moom it Serigne Mor Dieng Seck ñëw na ci turu waa fédération wala fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Washington sëñ Mor yow it ñu ngi lay nuyu te dalal di la sant di nuyu sëñ Mourtala Mbuub mi bàyyi ko Genève moom it mi ngi nii taxaw fi ñaari cër benn bi mooy teewal fi waa Genève waaye nag di amee liggéey bi gis ngeen liggéey bu rafet bi mu fi def te ñoom waa Genève sax def nañ lu réeree ci liggéey bi ndax ci waa daayira bu nekk bitim réew wala sax waa daayira ci rek yem ci ñoo ci ëpp luñ jëfagun ci musée bi ci wàllu addiya daaw jéeg yónnee nañ alal ju baree bari boo xam ne ñoo xam ne ci wàllu étudier ak lu baree bari ci lañ ko def te moom mii moo ko coordonné woon kon loolu faaw ñu wax ko. am na ku jóge Zurich ku ñuy wax Serigne Samb moom it mi ngi fi ci Suisse ba tey ñu di ko dalal Sénégal bi ñuy ñëw ñi ngi ànd ak Sëñ Abdoulaye Mbaye Peex mi ngeen xam mu def fi liggéey bu am solo di sant te média yi nekk Sénégal di sant Lamp Fall ndax dalal nañ ñu waaye nag di beral ak cant GFM TFM bi ñu ñëw boole nañ ñu ak Serigne Der Pape Ablaye Der boole ñu ak Pape Fara Ñing te def nañ ci lu am solo ndax émission bi nga xam ne moo ëpp lu koy xool ci Sénégal en direct muy jàkkaarloo def nañ fa ay émission wax fa ci solo si ay yoon te laajuñ ci dara kon loolu jàpp nañ bu baax ci wàllu communication kon sëñ Ablaye Der yaa ak sëñ Pape Fara ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci kilifa kër ga muy sëñ Yuusu ak sëñ Buuba ak sëñ Biraan ñoom ñëpp ak waa kër ga taxawaay bi rafet na lool bi ñuy xew-xew bi amee ñu jàppale yabal leen ngeen ñëw di santam Air Sénégal jàpp nañ ci liggéey bu baax ci woyefal ñu yoon yi bañ mën a teew si ñun ñëpp wax nañ ko fi léegi waaye nag di beral ak cant Cheikh Daouda Wane bu liggéey bi egsi fii ci Sénégal moom la ay at a ngi nii amul guddi amul bëccëg amul feneen soxla coordonné lépp kon Cheikh yow itam ñu ngi lay sant di la bàyyi ak sëñ Tuubaa waaye nag yow lii yow lañ koy defal ndax ci waa kër sëñ Mourtala nga bokk kon ñu ngi la ciy ndokkeel te di la delloo njukkal bu baax a baax a baax di nuyu itam Ibrahima Ndaw ñoo ànd moom muy jàmbaar lool ci liggéey bi waaye itam am ñeneen ñaar ñu jóge Sénégal kenn ki di sëñ Moustapha Diaw ma nga ne toog ñëw spécialement pour bis bi di sant sam sëñ Pape Fall ami boutique moom itam ñëw na jóge Sénégal ngir bis bi kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant Serigne Waly Ngom moom it jóge Italie kon defe naa ne duñ mën a wax lépp ba mu jeex dañuy sant rek ndax li fi ma doon wax lépp wax nañ ko li ñu ñaan rek mooy Serigne Touba jàppale ñu ba lii ñu taxawal ko ndax sëñ Mountakha bi ñuy waxtaan def ne bëgg sëñ Touba gi mi ngi fi ak wóolu gi ak gëm gi waaye nag xam gi moom des na musée bi nag dara taxu koo jóg loolu ñu gën a xam sëñ Touba ndax bu nga ko xamee rek jariñu tey ëllëg moom nag ci gis-gisam bu leer musée ku ko wax gëstu wax sàkku xam-xam mu ne nañ ko indi ba ci biir mu jamaa bi wala complexe bi def ko fa muy lu rëy nga xam ne kon dañuy xam ne mbir mi Serigne Touba ko moom Chérif Mbacké doonu ci dara xëy na xalaat bay jaar ci moom munu ci dara it ñi mu ci yaakaar weesuwu leen ñeen ñii muy taalibi Serigne Touba loolu moo tax muy liggéey bu rëy te sëñ Mountakha wax na lu rëy keroog itam bi ñu fa demee nee na liggéey bii de moo tege ci kaw liggéey yépp fi nu toll ndax mooy tax ñu ko xam Serigne Touba te xam Serigne Touba moo gën ci nun lépp kon ma di ci sañ sama bopp di ci suñ ñëpp di sant ñëpp rek di sant sëñ Mbaye gi Sylla mii sëñ Mbaye gi Sylla moom it waroon naa dem bu yàgg waaye dafa mujj bàyyi yitteem yëpp ba ñu ko yëgalee bis bi mu ne kon day toog xaar ko gis ngeen tam li mu fi wax muy wax ju am solo joo xam ne feeñal na lu bari yoo xam ne umpoon nañu ndax gëstukat la bu sonn ci yoon wi suñu borom dimbale ko mu xam ci lu bari kon daal ci tënk loolu mooy coono bi nag jàpp na ma xam naa du ñàkk lu ma fàtte bëggoon naa jotaay bi gën a yaatu ba nga xam ne sëñ Jibi Cuun wax naa ko ci ñu doon moom itam nga xam ne mooy daanaka bokkoon na ci task force bi nga xam ne dëgg la waxtaay bi yàggul waaye am nañ ci lu kawe njort ci organisation ak communication ak jokkoo bi ak ba tax wax dëgg yàlla liñ ci am ni seenu nu ko woon ndax xataay bi lépp ci weer wala ñaari wala lañ ko waajal li fi am lépp it kenn defu ci dara ku dul mbokki taalibe yi waaw ñu xam ne kon dara jógul ci bitti ñëw kon
ginnaaw mel na nii nenu leer na luñ song daan ko kon nag an song musée bi te daan ko jëbal ko sëñ Mountakha mu jëbal ko sëñ Touba ñu ngi leen di sant leen gërëm di waaw bilan d'étape bii moom li ñu jotagum a def li ci ëpp mooy wax nañ ko léegi mooy études yi muy loo xam dafa laaj tam waxtu yaatu laaj ay moyens def nañ ko ba boucler nañ ko sëñ bi sax boole nañoo waa université ndax ñoom ñooy valider lépp loo ciy def ba ci site bi tam def nañ étude du sol ba gis la ca war a dem lépp ba sax jot nañoo tàmbali benn salle d'exposition boo xam ne ci màggal gi lañ fa def ba jot nañ fa def ak liggéey waaye nag ma ñëw ci li nga xam ne moom laa waroon a njëkkati mujje ko maa ko ci jublu ndax bëgg mu gën a fës mooy di sant ministre de la culture soxna Khady Diène Gaye ndax defal nañu loo xam ne di ko teg ci loxol Serigne Moussa Diagne mu yóbbaale ko ndax ñun bi ñu tàmbalee liggéey beeg léegi dañ daan def ministre bu fi nekk en charge de la culture ñu dem waxtaan ak yow ci ay gouvernement yu fi jaar yu bare bare waaye liñ ci am ci ñoom ñoo ngi koy door am mooy ci màggal gi bi ñuy def salle boobu def exposition moom dafa ñëw ànd ak secrétaire d'État à la culture ñu yandoog ñun te ku ne xam ne seen ñàkk jot ak fi seen liggéey toll kon def na ci yitte loolu weesu mu yebal ñaar muy secrétaire général bi ak soxna maam Mari Male toog soxna maam Mari Ba jël ñu ñëw ñoom itam fekk loolu day wane ne fullaal nañu faydaal nañu kon noo ngi koy sant di sant ay kilifaam yi nga xam ne ñoo ko fa teg te mooy njiitu réew ma le président de la république ak le premier ministre di leen seereel ne ministre bi def na ci taxawaay yu kawe noo ngi koy sant di ko gërëm ci turu Sëñ Tuubaa ak turu mbooloo mi ambassadeur ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax doo tax xam lu kenn ci itam waaw lii yàgg nga koo def Sëñ Tuubaa xewle nga ñëw toog ànd kook ñun def ci sa xam-xam ak sa alal ak sa jot loolu yàgg na kon yow itam ñu ngi lay gërëm di la sant di rafetlu sa taxawaay jërëjëf ñoo ngi sant di gërëm li ma gën a loon mooy kàddu gi di dem ak a ñëw ndax lu ma jël moo mën cee dellu si waat waaye na ñëpp xam ne xol yi sedd na guy yaakaar yi dolliku na di sant waa Paris di sant waa France amuñu seenu pay ak ñu jóge ci bitti ñëpp ku ma fàtte it bu sama xel demee bala ñoo dem danaa ko tudd incha allah waaw taxawaay yi kawe na soxna ñi ngi leen di sant soxna Fat Thiam nga xam ne moo jiitu président daayira Maam Jaara di sant sa seex muy soxna Xuri Ngom soxna Faaje ak ñoom ku lim juum soxna Boussa Ndiaye ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay keroog ak communication bi ngeen def ci kër Sëñ Tuubaa gi soxna ku lim juum sama xel coono ba ma soxna Joor Juug waaw soxna Maam Jaara Jaw ñoom ñëpp du jeex kon nag nañ xam ne ñooñu ma tudd yóbbaale nañ ñëpp kon soxna Faa Jeeng soxna Aram waaw ku lim juum ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm yóbbaale nañ ci moo sañoon tudd kenn ku nekk waaw kazalika ñu ngi leen di jot li tam nu yëpp seen xabaan amoon na yéene teew si waaye xam naa xataay bi moo tax mu ne rek buñ teewaale nañ ko sëñ Mamor mu sëñ Murtada noo ngi koy sant di gërëm di ko kañ ndax sëñ Murtada dama ma sa ñëw mu ne ma waaw kaari sax niñ wax nañ ko fi léegi wax nga ko kaari sax dañoo bëgg nga jàpp ci ndax liggéey suñu borom la liggéey lislaam la ma ne ko ah Mbakke loolu de li ci des ci noonu la waaye yow li nga ci mën def nga ko suñu itte day moo tee mu doon ay avion tey mu ne ma tigi waaye sëñ Mamour ku xamoon fa sëñ bi bàyyi liggéey bi ak fi mu ko indi kon def na institut yëpp université kon bu doon ci transport dañuy wax ne def na kaar yëpp ay avion tey kon ñi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg ci kanam mbooloo mi yabal na nag sëñ Abibu mu ànd ak sëñ Muntaxa ñëw teewal ko fi di sant it bokk yi fi teew yëpp muy njabootu sëñ Tuubaa gi sëñ Xaadim sëñ Abdou Fata xam naa waroon naa bind lépp ci kayit ndax mën a tudd ñëpp waaye maa ngi jéglu ñoom sëñ Amidoun waaw xam naa damay xool bu ku ma gis rek wax la waaw bu ma sañoon daal jaar ci tur yëpp sëñ Ablaye Ndiaye moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi kon daal di dellu di kañ nag ñi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bi ndax yàggul waaye am nañ ci lu kawe njort
ci njiitul sëñ Ibrahima Pouy ak ñi mu ko àndoon sëñ Jibi Cuun ñoom muy task force bi sëñ Balla Sow it def na fi Sénégal ñaari yoon ci semaine benn semaine ngir jàpp ci liggéey bi loolu tam foog ñu wax ko mbooloo mi dégg ko waaw intervenant yi ñi nga xam ne teew nañ ak ñi teewut ñëpp ñu ngi leen di sant muy professeur Ibrahima Thioub mi nga xam ne moo jiite commission scientifique bi daf di waxtaan am solo professeur Cheikh Gueye Cheikh Anta Babou nekk wax na xam naa bi ñu laataan ñëw Cheikh Anta Babou sëñ Fallou Diop mi jóge Lyon moom itam mu def ci gëstu bu am solo boo xam ne danañu dimbali ci musée bi ni ñuy def boobu àggee nu ñu koy saytoo ak maître Makodou Fall Abdallah Fahmi daf waxtaan bu am solo moom itam Serigne Diop géographe moom itam kazalika naka noonu sëñ Moustapha Diop géographe waaw moom itam ci sax ci ñi ma doon lim léegi la bokk mook sëñ Ibrahima ñoom ñoo bokk équipe doon liggéey bu kawe njort wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax lee tax wax jafe ndax bu ma sañoon du ma fàtte kenn bu ma sañoon sax saal bi kenn ku ne lay tudd njabootu maam Cheikh sëriñ Abdou sëñ Sàkk Baye Sàkk ñu ngi lay nuyu bu baax ak sëñ Cheikh Adigéey mu nga ne moom itam féete na fépp ci liggéey bi moo la doon taxawal ci diggante bi booba tey kon cant gi na ngeen ko yégal ba ci sëñ Xalifa ba ak njabootu maam Cheikh gépp waaw sëriñ Fallu moom mooy borom bis bi moo tax moom la ñuy mujj a tudd waaw moom mooy sama sëriñ mooy sama oustaz moom ma jëkk jàngal xam-xam moom mi tasawudu sixaar moom moo ko dalal ci kër sëñ Chouaib kon dafa mel ne sama maître moo ñëw sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ndokkeel di la sant daal soxna Adama mu sëñ Xabaan moom itam ñu ngi koy sant gu gërëm ci coordination bi boobaak léegi saa su ne ñu jokkoo sonn na ci lool ci jokkoo gaa institut bi ak leneen soxna Adama yow ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax a baax damaa bëggoon nag téye kàddu gi ndax damay bañ a fàtte de ku seen xel dem rek ngeen wax ma ko moom waaw Idrissa Ly ñu ngi koy sant moom it ndax bi nga xamee ne sëñ Mbaye Guèye Sylla ñëw na te war a xaar biyam war a fay pénalité daf koo jël en charge moo ko fay ak yeneen Idrissa Ly xaw mu ngi sàll bi ne ñu ngi koy sant ma bëggoon rek sëñ Ba Amar ana sàgg ma la dénkoon Seydou Maïga est-il dans la salle s'il vous plaît waaw di sant kon professeur Moustapha Sall man maa ko yëgaloon nekk département histoire de l'université de Dakar moom ci intervention mook ak doctorant bi mu àndaloon sëñ Ngom moom itam ci wàllu café Touba sëriñ Fallou Mbacké Ridis ñu ngi koy sant jox ma tur yëpp sëñ bi mënu maa ñàkk tudd ñëpp sëñ Cheikh Fati sëñ Cheikh Khadim Fall imaamu Paris bi moom la ñu ngi koy sant waaw Seydou Maïga s'il vous plaît moom suñu mbokk malien la waaye dafa sonn ci liggéey bi ci fànn yëpp waaw fi mu nekk nii fii la nekk waaye bu ma demee Mali ci ziar bu may def ci sama turandoo nga xam damay jaar Bamako yaayam at mu jot am xaaf la may indil ci kër Sëñ Tuubaa gu ñu defar jënd ay yére xotti ko ñaw la ko jox moom mii bu ma fi ñëwee du am jàmm du noppalu du te xamul te du Sénégal mos na ñëw Sénégal kon Seydou on voudrait vous waaw je voudrais vous offrir ce petit cadeau en guise de remerciement et de reconnaissance sous vos applaudissements.